Yeah. Nico Punk for life. Hold up, man. My Mike for life. Senegal for life. Gaza was for life. Okay. Yeah. Rapun Jabla. Rapun Jabla. Let's start praying. Yeah. Huh? Come on. Come on. It's a Mickey Yard, the politic man, aka Rumbly, Marco Pudabli. Now, don't look with the hassle, then I take the foot, but the family, then the boss, when you take it, Tanko. He pull a hat, he pull a hat. Then we sat, who sat, my nigga, then the man, the rock, who sat, man, when the time to sang a rock. Then the name they put, let me move to Tangana, Timbala, run, take down your axe, young, the arm, run. Yeah, what's up, dog, what's up, young, shout everybody, shout Senegal, shout shout Casamance, shout Nepo. Okay, luñ def xana content rafetlu initiative dafa nice tay bay mag wote domu casa wote bi Dakar ñepp bay sen programme ñew woyse ko lolu mbektale pour ñun fétale pour ñun pour la Casamance té dañu content ci bëss bi ñongi big up ñepp dinañ li dafa nice buñ koy am tout temps xam nga day gën rafet quoi li dafa doon lu nga xamanteni tay ñu dañ content ci li ñongi bëggé ñepp di xiar ñepp waaw content nañ bu baaxa baax ci MK initiative ya ngeen jëf bëggé Yeah, bege, you know, Jari now. Big Chelala, aka the Kunjumba Fati from Blue Represent. You know, buy Mike, I'm going to fire, man. Franchement, parler, I'm going to fire, buy Mike. Parce que dafa osé lolu la. Doma Adam, vous avez une étape chaque jour, vous avez une pas. Et puis, nous sommes salués, carrément. Nous sommes comme exemple, si nous sommes en train de buy Mike, nous sommes côté. Demain, pourquoi pas nous? Voilà, nous sommes en train de faire. Non lo quoi ni ki da ngay avancer quoi sa life baña gessu bul xaar ken te xam nga am chance yu certaine que ni am na ñene dinañ ñew parce que bay may ak jambar la woné na exemple bi en fait du ci mom la commencer xat ko ak ñeneen ak ñeneen gaay nañ yi fokk ñi oser tek et puis ñu ñoo wara jappalé wante entre ñun baña am xaj ak seen quoi franchement parler blood contane et puis kenen ku ko tek fi blood bu naxé ñew dañuy ñew bu ñewul sax dinañ yondé xam nga rek moy lool ya ma gëna xam pra content nañ torop yeen mi tamit di leen big up kene amul sen fay bege